أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen ngi seen canal Arab TV ngeen ànd ci seen mbokk oustaz Abdullahi Ly tey nag ñu fas yéene jël suñu ad-darsu rabi mooy suñu ñeenteelu buntu ci téere bi di durusul lughatul arabiyya li ghayri naatiqina biha kon tey lañu fas yéene jël suñu ñeenteelu leçon mooy suñu ñeenteelu buntu bi gannaaw bu ñu jeexalee ñetteelu buntu bi def exercice yi ba mu jeex te nag ci kàttanu suñu boroom insha allahu rabbi ñu fas yéene tàmbali ñeenteelu buntu bi mooy ñeenteelu darsu bi ak darsu rabi darsu bi nag day dox diggante ku ñuy wax Yuusuf ak ku ñuy wax Ibrahim kon ku ñuy wax Yuusuf ak ku ñuy wax Ibrahim ñoom ñoo ci waxtaan waaye nag boo xoolee bunt bu nekk am na lum la bëgg a jàngal foofu dars bu nekk am na lum la bëgg a jàngal am na jubluwaay bi bunt bi nag jubluwaay bi mooy fi'lul maadi mooy jëf ju weesu moom la ñuy tuddee fi'lul maadi moom la bëgg a jàngal nan nga koy utiliser bu fekkente ne kenn la nan nga koy waxee bu fekkente ne kenn ku jigéen la nan nga koy waxee bu fekkente ne tamit mbooloo boo xamante ne ay góor kese lañu mooy pluriel foofu tamit nan nga koy waxee bu nekkee tamit mbooloo boo xamante ne ay jigéen kese lañu nan nga koy waxee loolu mooy jubluwaayu ñeenteelu leçon bi di ad-darsu rabi léegi nag ñu ñëw ci misaal yi assalaamu aleykum wa aleykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu lii la ñu tuddee at-tahiyya loolu la ñu tuddee at-tahiyyatu mooy saafante nuyoowante léegi boo xoolee Yuusuf moom moo njëkk a wax mu ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu Ibrahim ne ko wa aleykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu ahlan wa sahlan wa marhaban bika ya xaali kayfa xaaluka la'allaka bi xayr Ibrahim ne ko wa aleykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu mu ne ko ahlan wa sahlan gis nga boo xoolee assalaamu aleykum wa aleykum assalaam loolu la ñuy tuddee at-tahiyyatu mooy nuyoo léegi nag ahlan wa sahlan wa marhaban biik loolu la ñuy tuddee at-tarxiib mooy yaa ngi koy dalal mooy ahlan wa sahlan wa marhaban biik yaa xaali yow sama tonton ahlan wa sahlan wa marhaban biik yaa xaali mooy tonton mooy sa rakku yaay wala sa magu yaay loolu ñu tudde alxaal kon Ibrahim nee na ko wa aleykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu mu daal di koy dalal mu ne ko ahlan wa sahlan wa marhaban bika yaa xaali mooy ahlan wa sahlan dalal ak jàmm wa marhaban bika yaa xaali yow sama tonton léegi mu ne ko kayfa xaaluka la'allaka bi xayr kayfa xaaluka booy laaj nit ki mbir yi nu mu fa demee boo koy laaj affaire yi naka mbiri ndeysaan danga naan ko kayfa xaaluka mooy xaalam nga bëgg a laaj noonu la demee mu ne ko la'allaka bi xayri yaakaar naa ne yaa ngi ci jàmm la'allaka bi xayri yaakaar naa ne yaa ngi ci jàmm rek léegi nag Yuusuf tontu ne ko alhamdulillah gis nga alhamdulillah maa ngi ci jàmm léegi mu laaj ko mu ne ko ayna abuka ya Ibrahim ayna abuka ya Ibrahim gannaaw bu mu ko nuyee mu nuyu ko Yuusuf daka nuyu Ibrahima fay ko Ibrahima daal di koy dalal Yuusuf tontu ko ne ko maa ngi ci jàmm daal di koy remercier léegi nag Yuusuf di ko poser question léegi nag ñu dugg ci alxiwaar bi insha allah rabbi mooy ci fi'lul maadi nan lañ koy utiliser mooy verbe passé moo tax fii mu ne ko ayna abuka ya Ibrahim
Yusuf ne ko ana sa papa yow Ibrahima ayna abuka ya Ibrahimu ana sa papa yow Ibrahim Ibrahim tontu ko ne ko gis nga zahaba ila suuq zahaba mooy dem na ila suuq marché ba gis nga zahaba dem na zahaba fi'lu maadi la verbe passé la zahaba mooy dem na jëf ju weesu la gis nga bu fekkente ne kenn la koo xamante ne nekku fi buñ la laajee anamu te mu nekk ku góor da nga naan ko zahaba gis nga zahaba mooy dem na zahaba ila suuq gis nga dem na marché gis nga zahaba ila suuq bu fekkente ne bëgg nga wax lekk na da nga naan ko akala akala lekk na daraba dóor na zahaba dem na shariba naan na bu fekkente ne kenn la koo xamante nekku fi mooy il foofu zahaba ngay wax kon zahaba day nekk fi'lul maadi mabni alal fati waaye fa'il bi anabu wa fa'il damirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa fa'il bi mu ngi si biir huwa la kon zahaba huwa moom zahaba dem na huwa mooy papa ji damir boobu mooy papa ji si papa ji la daal di dellu kon boo xoolee fii zahaba ila suuq mooy dem na marché Yusuf ne ko wa ayna ummuka gis nga wa ayna ummuka ana sa waajur bu jigéen ana sa yaay fii tamit boo koy tontu Ibrahima bu mu koy tontu dane ko gis nga Ibrahima dane ko zahabat ila xaalati Zaynab gis nga zahabat bu nekkee ku jigéen foofu da nga naan zahabat mooy zahabat mooy dem na koo xamante ne jigéen koo xamante ni ku jigéen kenn ku jigéen ku fi nekkul da nga naan ko zahabat bu ñu la laajee anamu da nga naan ko zahabat nekk fi dem na akalat lekk na sharibat naan na da nga si yokk taa bu ñuy wax taawu tanis taa boobu day ñëw di màndarga fa'il bi ku jigéen la zahabat dem na akalat lekk na sharibat naan na naamat nelaw na darabat dóor na qaraat jàng na sallat julli na kon loolu la ñuy tuddee fi'lul maadi bu fekkente ne fi'lul maadi bi bu fekkente ne ku jigéen la foofu da nga naan zahabat gis nga moo tax mu ne zahabat dem na ila xaalati mooy sama yaay bu ndaw bi Zeynab bu ku ñuy wax Zeynab gis nga xaalati boo xoolee kii yaay ki bu njëkk bi dafa wax xaali gis nga kayfa xaaluk marhaban bika yaa xaali la wax bu fekkente ne sa tonton la da nga naan xaalun mooy tonton mais boo si yokkee taa nga ne xaalatun mooy yaay bu ndaw moo tax mu ne xaalati mu daal di si yokku damir yaay lil mutakallim al yaay lil mutakallim xaalati sayyarati masjidi bayti maali yaay boobu la ñuy wax yaay lil mutakallim exemple boo bëggee wax xam nga kitaabun mooy téere léegi boo bëggee wax téere bi yaa ko moom kitaabun boo xoolee mujjantel ba bu nga wax bu boobu moom ngay changé nga daal di koy def kasara nga ne bii nga yokk si yaay boobu la ñuy tuddee yaayu lil mutakallim mooy kuy wax nga ne kitaabi sayyarati sama oto kitaabi sama téere bayti sama kër manzili sama kër yaay boobu la ñuy wax tuddee yaayu lil mutakallim ngeen bàyyi si xel kon moo tax mu ne ko Ibrahim tontu ko Yusuf ne ko wa ayna ummuka ana sa yaay Ibrahim tontu ko ne ko zahabat ila xaalati Zeynab dem na sama yaay ju ndaw bu ñu tuddee Zeynab Yusuf ne ko gis nga wa ayna ixwatuka kon comprendre nga bu fekkente ne kenn ku góor da nga naan zahaba ku fi nekkul da nga naan zahaba fekkente ne kenn ku jigéen ku fi nekkul da nga naan zahabat léegi nag mu lay wan bu fekkente ne mbooloo boo xamante ne ay góor kese lañ nga xamante ne nekkuñu fi boo bëggee wax ne dem nañ exemple am ku dugg si kër gi mu laaj xale yu góor yi nga bëgg leen wax ne xale yu góor yëpp dem nañ foofu lool nan ngay wax foofu da nga naan zahabu gis nga zahabu dem nañ zahabu ngay wax moo tax mu ne wa ayna ixwatuka mooy ana say frère wa ayna ixwatuka ana say frère Ibrahima tontu ko ne ko zahabu ila al jamiati zahabu gis nga zahabu foofu fi'lu bi da nga si yokku waawul jamaa waaw boo xamante ne pluriel la gis nga zahabu xam nga zahaba la mooy kenn
zahabat mooy kenn ku jigéen léegi nag bu fekkente ne ay góor kese lañ foofu da nga si ay góor yu bëri lañ foofu da nga naan zahabu nga yokk si fi'lu bi da nga si yokk waawul jamaata nga ne zahabu gis nga zahabu ngay wax zahabu dem nañ darabu dóor nañ akalu lekk nañ sharibu naan nañ naamu nelaw nañ jalasu toog nañ sallu julli nañ gis nga chaque jour da ngay yokk waaw bu ñuy wax waawul jamaa jamaati nga yokk ko si mujjanteelu fi'lu bi mu nekk pluriel yoo xamante ne pour góor kese lañ moo tax mu ne ko zahabu mu ne ko wa ayna ixwatuka ana sa frère yi mu ne ko zahabu dem nañ ilal jaamiati mooy université ba léegi nag bu fekkente ne mbooloo boo xamante ne ay jigéen kese lañ mu nekk pluriel boo xamante ne ay jigéen kese lañ nan ngay wax foofu tamit mujjanteelu fi'lu bi foofu da nga si yokk nuun bu ñuy wax nuunu niswat xam nga zahaba kenn la léegi boo bëggee wax ay jigéen yu bëri foofu da nga si yokk nuun nga ne zahab na da ngay sukun baat bi nga ne zahab na ngay wax moo tax mu ne ko wa ayna axawaatuka mooy ana say sœur wa ayna axawaatuka ana say sœur gis nga fii boo koy tontu Ibrahima tontu ko ne ko gis nga zahaba mooy kenn ku góor zahabat mooy kenn ku jigéen zahabu mooy mbooloo boo xamante ne ay góor kese lañ léegi bu fekkente ne ay mbooloo boo xamante ne ay jigéen kese lañ da nga naan zahabna mujjanteelu fi'lu bi da nga si yokku nuun bu ñuy wax nuunu niswa mooy nuunu jigéen moo tax nga ne zahabna mooy dem nañ ilal madrasati mooy école zahabna ilal madrasati akalna lekk nañ sharibna naan nañ sallayna julli nañ darabna dóor nañ nimna nelaw nañ nuun boobu la ñuy wax nuunu niswa bu fekkente ne mbooloo ay jigéen kese lañ léegi nag mu ne ko amma zahabta ilal madrasati al yawma léegi nag muy bu fekkente nag yow mii nag yow yaay wax nan ngay utiliser fi'lul maadi mooy verbe passé nan nga ko utiliser yow xam nga sànq première leçon bi première kii bi dafa la zahaba mooy kenn ku góor koo xamante nekku fi ba léegi nekkul yow zahabat mooy kenn ku jigéen koo xamante nekku fi ba léegi nekkul yow zahabu mooy mbooloo boo xamante ne ay góor kese lañ mooy zahabu ba léegi nekkul yow waxut ak yow zahabna mooy mbooloo boo xamante ne ay jigéen kese lañ ba léegi waxut ak yow léegi nag muy wax ak yow nan ngay utiliser yow fi'lul maadi bi yow bu fekkente ne yow yaay wax boo bëggee wax ne man maa lekk man maa naan man maa dem nan nga koy waxee léegi moo tax mu posé question mu ne ko amma zahabta ilal madrasati al yawm amma zahabta ndax demoo ilal madrasati al yawm ndax demoo tey école mooy amma zahabta ndax yow demoo xanaa yow demoo amma gis nga amma zahabta hamzatul istifham la jël mu daal di ko si dugal si ma naafiya amma zahabta ilal madrasa ndax demoo tey école foofu booy tontu bul wax naam de déedéet boo nee naam rek mooy demoo waaw amma zahabta bu jëlee hamzatul istifham mu dugal ko si ma nafyu mu ne la amma zahabta ndax yow demoo boo nee waaw rek kon c'est-à-dire kon yow demoo foofu da nga naan balaa bu fekkee dem nga nag da nga naan balaa dem naa kay balaa mooy dëgg la dem na voilà moo tax mu ne ko amma zahabta ilal madrasa ndax demoo tey école mais ba léegi bu fekkente ne jigéen na ngay laaj da nga naan ko amma zahabti ndax yow demoo bu fekkente ne mbooloo ay góor kese lañ ngay laaj foofu da nga naan amma zahabtum ndax yéen demoo leen amma zahabtum ndax yéen demoo leen fekkente ne mbooloo boo xamante ne ay jigéen ngay wax ak ñoom nga leen di poser question da ngay wax amma zahabtunna ndax yéen demoo leen buñ lay tontu ñu la naam ma zahabna wala bala zahabna wa raja'na léegi moo tax mu ne ko amma zahabta ila al madrasati al yawma ndax yow demoo école bi tey demoo école tey Ibrahima tontu ko ne ko bala zahabtu wa raja'tu ba'da hissati al ula gis nga bala dafa dem moo tax mu ne balaa waaw dëgg la zahabtu dem naa wa rajaatu waaye nag ñëwaat naa dellu naa baada hissatil ula gannaaw pàcc bu njëkk bi mooy science bu njëkk bi rek mu jeexee boobu laa ñibbisi gis nga zahabtu mooy dem naa wa rajaatu mooy kenn ki lil mutakallim taa damiru lil mutakallim kuy wax moom moo ko ma zahabtu mooy dem naa rajaatu dellu si waan naa bu fekkente ne yow laa bëgg a wax ne dem nga dama naan la zahabta damay fatata bi ma ne zahabta dem nga yow mi may waxal dem nga bu fekkente ne kenn ku jigéen ma ne la zahabti dem nga bu fekkente ne mbooloo boo xamante ne ay góor kese lañ ma ne leen zahabtum dem ngeen
bu fekkente ne mbooloo boo xamante ne ay jigéen kese lañ mën na leen zahabtunna dem ngeen kon man maay wax man maa dem kon zahabtu man maa ko moom zahabtu dem naa wa rajaatu ñibbisiwaat naa mooy dellu si naa baada hissatil ula gannaaw leçon bu njëkk bi léegi Yuusuf ne ko limaza rajata lan moo tax nga dellu si limaza rajata lan moo tax nga dellu si Ibrahima tontu ko ne ko rajaatu li annani marid wala li annani maridun rajaatu dellu si naa li annani ndaxte man mi maridun dama tawat wala man mi dama feebar rajaatu li annani maridun dellu si naa parce que man dama feebar Yuusuf ne ko la bas amul solo mu ne ko azahabta ila tabib ndax dem nga docteur ndax dem nga seeti docteur azahabta ila tabib azahabta ila almadrasa asharibta almaa alabista siyaaba azahabta booy laaj nit ki su ma la bëggee laaj yow ko góor kenn dama naan la azahabta ila almadrasa ndax dem nga école azahabta ila tabib azahabta ila almalab ndax dem nga terrain azahabta ila almalab bu nekkee kenn ku jigéen nag foofu damay kasarataa bi ma ne azahabti ila tabib azahabti ila almalab azahabti ila dakar wa ma asba zalik gannaaw nag laaj na Ibrahim mu ne ko azahabta ila tabib ndax dem nga seeti docteur Ibrahim mu ne ko naam zahabtu naam waaw zahabtu dem naa naam zahabtu waaw dem naa bu fekkente ne demoo da nga naan laa ma zahabtu kon tey lii lañ leen indi loon incha allah rabbi leçon bi fii la yam bu ñu ñëwaatee nag ñu daal di jël exercice yi comme nuñ koy faral di ko defee kon axikum fillah ustaaz Abdullahi li haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh